arbitre ba ngi wax ak ñoom kenn ku ne am nga avertissement kon kenn marqué gul point arbitre suuf la waat na ndeysaan diggante Cheikh Diagne Diakhao ak Gaskel Diamé Cheikh Diagne accéléré na ko Gaskel bañ na mag la gone waaye combat sok diggante Siaka Mbour ak ki nga xamante ne moo di Tony Junior Cheikh Diagne Diakhao Gaskel Diamé Cheikh Diagne Diakhao Cheikh Diagne Diakhao Gaskel Diamé Tony Junior Siaka Mbour Tony Junior Siaka Fall waaye Cheikh Diagne Diakhao Gaskel Diamé ñoo ngay demante baram Cheikh Diagne Diakhao Gaskel Diamé Cheikh Diagne Diakhao Amadou Gaskel Diamé Cheikh Diagne Diakhao kenn ku ne am nga avertissement kenn ku ne am nga avertissement Gaskel jël na deuxième avertissement am Gaskel Diamé jël na deuxième avertissement Gaskel Diamé jël na deuxième avertissement damay dem Gaskel Diamé jël na deuxième avertissement nder Gaskel fo Cheikh Diagne Diakhao way teen Gaskel Cheikh Diagne Diakhao Gaskel Cheikh Diagne Diakhao Gaskel Cheikh Diagne Diakhao Gaskel Cheikh Diagne Diakhao way teen Gaskel Cheikh Diagne Diakhao yaam o ɗeetanga xaye ka jeg avertissement Gaskel a jega deux avertissement bila Cheikh Diagne a jeg leŋ to faak Cheikh Diagne sutun ndeysaan a way teen Gaskel Cheikh Diagne Gaskel Cheikh Diagne Diakhao Gaskel Diagne Cheikh Diagne Diakhao lu xew Cheikh Diagne am na victoire